والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الواحد الأحد الفرد الصمد القائل في محكم تنزيله: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki groupe ahlul Qur'anul Karim ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. fa tabarakallahu mu mel ni tey la ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru novembre di bisu fàttaliku génnuk àdduna jàngkat bu mag boobu ko nga xam ne kàddoom ci jàng alquran yegg na fépp ci gox yi àdduna bi. fa tabarakallahu kooku mooy Cheikh Mahmoud Khalil al Husari. ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru novembre 1980 si la génnoon àdduna. fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek ànd ak yéen waxtaane dara ci dundam moom Cheikh Mahmoud Khalil al Husari barkeeloo ko. fa tabarakallahu waxtaan wi nag xam naa waxtaanu tënk lay doon. Cheikh Mahmoud Khalil al Husari mu ngi gane àdduna ci fan bu njëkk ci weeru zilhijja di weeru tabaski 1335 hijriya tolloog 17 septembre 1917. ma nga gane àdduna ca Égypte ca dëkk bu ñuy tuddee Chabra an-Namla. Chabra an-Namla benn dëkk àll la nekk ca wetu dëkk bu mag bu ñuy tuddee Tanta. fa tabarakallahu waay juróom wu góor ñu koy tuddee as-Sayyid Khalil, waay juróom wu jigéen ñu koy tuddee as-Sayyida Farha. fa tabarakallahu Cheikh Mahmoud Khalil al Husari siwee na al Husari. li ko waral mooy baayam Khalil daf daan rabbu ay basan di jaay, waaye di rabbu ay basan di yóbbu sa jàkka ya ak bërëb ya ñuy jàngee alquranul karim ñu koy dàkkantele as-Sayyid Khalil al Husari. moo tax doomam as-Sayyid Mahmoud moom itam ñu naan as-Sayyid Mahmoud Khalil al Husari. fa tabarakallahu Cheikh Mahmoud Khalil al Husari bi mu amee ñeenti at si la ko baayam yóbbu ci benn daara bu nekkoon ca dëkk boobu di Chabra an-Namla nga xam ne fa la ganee àdduna pour mu jàng alquranul karim. fa tabarakallahu mu nekk nag ku teel a mokkal alquran moom Sayyid Mahmoud Khalil al Husari, ndax bi muy am juróom-ñetti at si la mokkal alquran. gannaaw ga nag muy dem ca benn jàkka bu ñuy tuddee al masjid al ahmadi ca Tanta di fa gën a wéralaat njàngam. fa tabarakallahu bi mu amee fukki at ak ñaar
si la dugg ci benn mahad ad diini bu nekk ca Tanta fa tabarakallahu foofu la jànge ilmul qiraat xeetu njàngin yi ba am ca diplôme te mooy diplôme fukki xeeti njàngin yi fa tabarakallahu ci atam 1944 ci la bokkee moom Cheikh Mahmoud Khalil al Husari ci benn examen buñ doon def ci benn rajo fa tabarakallahu mu jël fa première fa tabarakallahu gannaaw ga nag si lañ ko daal di fal moom Cheikh Mahmoud Khalil al Husari ràññale ko mu nekk qaari sa masjid al ahmadi ca Tanta fa tabarakallahu loolu mu ngi amoon 1950 1955 si lañ ko daal di def mu nekk qaari sa masjid sayidna al imaamul Husani imaamul Husayn radiyallahu anhu sakkeer fa tabarakallahu mu nekk fa qaari Cheikh Mahmoud Khalil al Husari moom mooy ki njëkk a def tasjil enregistré kaamilu alquran bi lépp ñu def ko ci keset di ko tasaare ci goxi àdduna bi fa tabarakallahu def na ko nag ci ay xeeti riwaaya yu wuute riwaaya bi mu njëkk a def tasjil def ko enregistré ñu jël ko kaamil bi lépp mooy riwaaya Hafs loolu mu ngi amoon 1961 fa tabarakallahu 1966 si la defaat beneen enregistré ñu daal di enregistré riwaaya Warsh kaamil bi lépp fa tabarakallahu naka noonu it la ko defee ci riwaaya Qalun ak riwaaya Duri 1968 def na itam beneen enregistré boo xam ne mushaf la ñu koy tuddee al mushaful muallim 1969 def na itam al mushaful mufassir 1973 fa tabarakallahu xam nga ne lii du lu yomb mu nekk lu xaw a jafe waaye fa tabarakallahu Cheikh Mahmoud Khalil al Husari lii lépp kenn fayul ko ci benn dërëm ndax moom lañ daan yëkkati pour jox ko da daan lànk ne du ko jël ci li nga xam ne moom la def ci enregistré kaamilu Hafs bi ak riwaaya Warsh beeg lépp buñ ko fayee du ko jël da daan wax ne la ataqaada ayya malin ala tasjili kitaabillahi taala nee na duma def tasjil enregistré kaamilu alquranu téere bi yàlla bu màgg bii di xaar kenn di ma si jox benn dërëm fa tabarakallahu góor googu yàlla nañu ko yàlla fayal nga xam ne mushaf Hafs bi tey foo dem ci àdduna bi ñu ngi ko fay déglu Warsh bi noonu Qalun bi noonu fa tabarakallahu yàlla nañu yàlla fayal góor gu màgg googu Cheikh Mahmoud Khalil al Husari nekkutoon rek di ab jàngkatu alquran waaye borom xam-xam la woon koo xam ne dafa xereñoon xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xamu alquranul karim ba taalif na moom Cheikh Mahmoud Khalil al Husari ay téere yoo xam ne téere yu limu la yoo xam ne lépp dafay delluwaat ci alquranul karim bokk na ci téere yooyu téere bu ñuy tuddee ahkaamu qiraatil quranil karim nga xam ne dafay jàngale ci àtteey jàng alquranul karim taalif na itam moom Cheikh Mahmoud Khalil al Husari téere bu ñuy tuddee alqiraatul ashr min ash-shatibiya wa durra fa tabarakallahu nga xam ne dafay jàngale ci xeetu njàngin yi fa tabarakallahu moom Cheikh Mahmoud Khalil al Husari taalif na itam téere bu ñuy tuddee alfathul kabir fil istiaza wa takbir taalif na itam moom Cheikh Mahmoud Khalil al Husari téere bu ñuy tuddee ma al qur'anil karim taalif na itam téere bu ñuy tuddee rihlati fil islam taalif itam téere bu ñuy tuddee an nahjul jadid fi ilmi tajwid fa tabarakallahu Cheikh Mahmoud Khalil al Husari yal nañu yàlla fayal góor gu tedd googu fa tabarakallahu moom Cheikh Mahmoud Khalil al Husari si mujjug dundam def na
ay liggéey yoo xam ne dañ ci tudd dara. ci mujjug dundam tabax na ab jàkk bu mag ak benn mahad boo xam ne mahad diini la, tabax itam benn école alquranul karim boo xam ne bu mag la ca fa nga xam ne fa la gënee àdduna di Chabra an Namla. fa tabarakallahu bi muy waaji génn àdduna moom Cheikh Mahmoud Khalil al Husari ci mujjug dundam ba tey dafa dénkaane woon ne sama sulusu alal, buñ ne sulusu alal ji mooy buñ xaajee alal ji ñetti xaaj, benn xaaj ba Cheikh Mahmoud Khalil al Husari nee na na ngeen jël sama sulusu alal lépp def ko ci liggéeyal alquranul karim ak wëtt alquranul karim. fa tabarakallahu yàlla nañu yàlla fayal góor googu. moom nag mu ngi génn àdduna ni ma ko waxee léegi ci gannaaw ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru novembre 1980. fa tabarakallahu moom dem na waaye kàddoom des na fi. fa tabarakallahu Cheikh Mahmoud Khalil al Husari des na fi di xamal ba tey doomu aadama yi téere bi yàlla bi. fa tabarakallahu Cheikh Mahmoud Khalil al Husari ma nga tëdd Égypte, waaye Cheikh Mahmoud ma nga Arabie Saoudi, Cheikh Mahmoud ma nga Sénégal, Cheikh Mahmoud ma nga Inde, Cheikh Mahmoud ma nga Amérique, Cheikh Mahmoud foo dem ci àdduna bi moom Cheikh Mahmoud Khalil al Husari ma nga fa di jàngale alquranul karim. ndax tey bëri na tey ñoo xam ne ñu ngi jàng alquran njàngin wu rafet, moom mooy ki nga xam ne mooy ki leen jàngal. yàlla nañu yàlla fayal góor googu. tey di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru novembre di bisu fàttaliku génnuk àddunam moom Cheikh Mahmoud Khalil al Husari. kon lu waay man si ñaanal ko ci alquran, donte da ngay jàng benn saar yéene ko wala nga jàng benn hizib yéene ko wala nga jàng sax xaaju kaw bi wala xaaju suuf bi yéene ko fa tabarakallahu lu rafet la. yal na yàlla dolle wàcc yërmandem ca kawam, yal na yàlla dolle wàcce barke alquranul karim sa kawam, yal na yàlla dolle wàcce leeru alquran sa kawam. fa tabarakallahu loolu lañ leen andiloon ci Cheikh Mahmoud Khalil al Husari. lépp lu ci leer ci yàlla la, lépp lu ci dëng suñ gàtt xam-xam ak ñàkk fasa di wax in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله ثاء